Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi voilà dañ leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañ leen andil beneen astuce bu am important boo xam ne yaakaar naa dina am importance si yenn ñi nga xam ne dañuy yor téléphone te duñ ko bàyyi xel voilà astuce bi lan la mooy nakay def ba localiser sa téléphone boo xam ne maam dafa réer wala dañ ko sàcc maam ça veut dire que yow da nga yoroon benn téléphone nga jékki-jékki rek gisatoo ko amaana sàcc ñu ko de mais xaw ma fan la nekk. man nan ngay def ba localiser ba xam exactement fan la nekk ak si ban kër la nekk ak si ban koñ la nekk wala bu dee dañ koo sàcc nag ngay def ba xam ne téléphone bi fan la nekk. voilà première fois bi ngay def mooy da ngay dugg paramètre voilà léegi boo duggee paramètre léegi yow nga dugg paramètre léegi yow lan ngay def paramètre mooy da ngay xool da ngay préparer sa téléphone nag nga xool ba xam téléphone bi mi ngi en mode localisation bi maanaam localisation bi activé nañ ko léegi pour mu gën a gaaw. day dem si base de recherche bi nekk si kaw daal di def localiser voilà ma leen wax ne seen téléphone bi foo leen toll ngeen koy def en mode localisé maanaam ngeen activer mode localisation bi parce que genre mel ni mooy tax voilà léegi gis nañ localiser mon appareil léegi ñu cliquer localiser mon appareil voilà automatiquement bu ñu xoolee activer fekk suñu téléphone dañ ko activer woon mode localisation bi léegi kan maanaam bu doon dañ ko sàcc léegi bu ñu ko bëggee localiser dinañ am accès pour mën ko localiser voilà léegi lii nag li wax moom important mooy bu fekkoon dañ ko désactiver sa téléphone boo ko bëggee localiser day compliqué pour nga mën a xam fa la nekk mais ma leen wax rek foo leen toll ngeen koy def mode localisation bi pour bu réeree wala bu réer dañ ko sàcc ngeen mën ko localiser voilà boo ko activé pare léegi dañuy génnaat voilà léegi comme activé nañ ko pare day génnaat léegi nga xool ba xam yow am nga compte email voilà compte email mooy leen comme exemple bi ñu doon jox Like Mobile voilà 22 23 bi @gmail.com bi voilà léegi da ngay xool ba xam am na email voilà léegi voilà bu ñu xoolee yéen a ngi gis suñu email mi ngi nii voilà léegi yoroon nañ ay email léegi email yi lan la jëriñ mooy bu fekkee téléphone bi da nga say defoon email maanaam email boobu nga si def moo la mën a permettre nga xam ak nga mën a accès si téléphone maanaam si téléphone bi voilà léegi ñun dañoo amoon nañ ay téléphone bi nga xam ne dañ ko bëgg a localiser amu defoon nañ si quelques email léegi email yooyu ñu si defoon yaay xool bu la neex nga tànn ko si léegi ñun day tànn benn email pour mën a dem localiser suñu téléphone boobu noonu léegi lan ngay def mooy da ngay dugg Google Chrome voilà léegi da ngay dugg léegi dañ dem xool Google Chrome si suñu téléphone maam Google Chrome mën nga ko jaaree Google Chrome mën nga ko jaaree Google voilà léegi gis nañ Google Chrome day cliquer Google Chrome voilà léegi ñu xaar Google Chrome tijjeeku léegi Google Chrome bu tijjee ko léegi nii lay mel léegi lan ngay def mooy da ngay def barre de recherche bi nekk si kaw voilà léegi yow lan nga fay def mooy lii nga xam ne moom lañ lay bëgg a wax muy find my phone maanaam seetal ma sama téléphone voilà je localise mon téléphone léegi boo defee find my phone léegi site bii nii nga xam ne mooy find my phone dinañ la mën a permettre pour nga mën a localiser sa téléphone bu dee defen ko sàcc wala da nga koo perdre voilà léegi boo defee find my phone ba pare nga bës ok voilà léegi boo ok fii la lay dugal léegi premier lien mu ngi lay def find my phone voilà léegi da ngay cliquer fi mu la bindal find my phone ngeen mënti koy jaawle nag parfois da ngay dugg mu def la find my iPhone find my phone mais bu dee Android nga yor find my phone nga mën a utiliser pour mën a localiser téléphone voilà léegi dañoo am benn compte boo xam ne dañ ko see dugal léegi dañuy déconnecter compte boobu pour mën see connecte compte bi nga xam ne moo nekk sa suñu téléphone bi nga xam ne dañ ko bëgg a localiser voilà léegi compte bi nga xam ne moo su nekk nii dañ koy déconnecter pour mën a connecter téléphone compte bi nga xam ne moo nekk téléphone bi nga xam ne dafa réer wala dañ ko sàcc voilà léegi ñu connecté suñu compte boobu noonu voilà même téléphone bi nga xam ne dafa réer bu amoon 5 wala 6 compte rek fexe la jàpp si compte yooyu benn bépp boo xam ne compte boobu def nga ko si rek dañ ko mën a localiser voilà léegi compte bi nga xam ne dugal nañ ko mu ngi nii léegi boo xoolee compte bi ban téléphone la nekk mooy Tecno Spark 4 Lite voilà Tecno Spark 4 Lite moom lañ dugaloon compte boobu noonu léegi fi première fois bi ngay def mooy da ngay cliquer fi mu bindal sa téléphone voilà ñu def que une seule fois voilà léegi boo duggee pour localiser téléphone bi nii la koy indilee voilà léegi ñu ignorer voilà léegi ñu ignorer da lay laaj pour boo bëggee télécharger application bi voilà automatiquement war nañ suñu téléphone léegi
may en cours de localisation voilà léegi bu ngeen xoolee première fois bi mooy yaa ngi sa téléphone moom dalay woon dëkk bi nga xam ne si la nekk dalay wanaale tamit pour cent ñaar batterie ñaata pour cent moo si des am na 3 options yoo xam ne dala ko indil benn mooy faire sonner sécuriser de l' appareil effacer des données faire sonner boo ko bësee téléphone bi day sonner si changé boo defee sécuriser l' appareil bi day sécurité ba nga xam kii ko du si mën a def dara effacer des données maam bépp photo yoo xam ne lépp loo si def rek boo ko defee effacé wu maam boo ko effacé day sonner voilà léegi ñu bës faire sonner léegi ngeen gis téléphone bi commencé na sonner voilà léegi téléphone boo bësee faire sonner automatiquement rek day sonner war na leen téléphone bi ma ngi sonner bu doon nañ ko silencier sax téléphone bi du tee day sonner voilà léegi boo ko bëggee quitter voilà léegi mën nga bës demi tour voilà léegi ñu duggaat su compte bi voilà léegi yeneen gis téléphone Spark 4 Lite mini comme que ma waxal leen ko rek téléphone bi nga xam ne dañ ko bëgg localiser maam dafa nekk suñun maam bu doon téléphone dañoo sori après dinaa leen jox benn exemple si téléphone boo xam ne dafa nekk à distance pour nga xool distance bi ak bii naka lay mel voilà faire sonner sécuriser de l' appareil effacer des données voilà léegi dañuy cliquer ab jëmmi téléphone bu verte bi maanaam voilà léegi boo ko cliquer automatiquement dala woon téléphone yoo xam ne dëkk bi nga xam ne si la nekk voilà léegi téléphone bi ma ngi Touba voilà léegi dëkk bi nga xam ne si nga nekk moom dala koy détecter automatiquement voilà léegi beneen bi mooy bi si gën a graw mooy dalay wan exactement lieu bi ak quartier bi nga xam ne si la nekk voilà léegi bu ñu cliquoon photo bi dinañ gis exactement lieu bi ak quartier bi nga xam ne téléphone bi nga xam ne dañ ko bëgg a localiser wala dañ ko perte maam dinañ woon lieu bi nga xam ne si la nekk voilà léegi yeneen nga gis ma ngi Touba voilà garage Darou Mouhty grande mosquée maam yëpp dalay woon quartier yi nga xam ne ñoo wër maam ñoo liewu ak fi téléphone bi exactement fi mu nekk voilà léegi yeneen nga gis Jannatul Mahwa voilà léegi si suuf andi lañu 3 options benn mooy démarrer enregistré léegi bu ñu intéressé mooy démarrer bu ñu bësee démarrer léegi téléphone bi dañuy indiquer léegi fan la ñu war a jaar pour egg sa téléphone ba voilà léegi bës nañ démarrer voilà léegi yeneen xool léegi defal parfois voilà defal ñu vous êtes arrivé pourquoi mu defal ñu vous êtes arrivé parce que téléphone bi maam compte bi nga xam ne dañ koy localiser dafa nekk fii nga xam ne si ñun fi ñu defee vidéo bi dafa nekk si ñun léegi après dinaa la wan beneen exemple wala beneen compte boo xam ne maam def na tuuti un peu de distance ak ñun léegi ñu bëgg ko localiser ngay xool distance bi après nan la mel war la fan ak fan ngay jaar voilà léegi ñun buñ bësee démarrer buñ cliquer rek dañuy bësal vous êtes arrivé parce que dañoo arrivé ndax compte bi nga xam ne dañ koo bëgg localiser dafa nekk fii si ñun moo tax voilà léegi yéen xool voilà léegi votre position léegi automatiquement position bi dala ko détecté ne la vous êtes arrivé parce que téléphone bi ak compte bi nga xam ne ñooy ko localisé dañoo lëkkaloo voilà léegi dañ leen woon beneen compte boo xam ne dafa nekk à distance si ñun voilà léegi dañ déconnecté compte bi léegi ñu wan leen beneen compte boo xam ne dafa nekk à distance voilà léegi détecté nañ ko léegi dañ leen woon compte bii nii nga xam ne nekkul si ñun voilà léegi ñu xaar mu tijjee ko voilà yéen a ko gis Tecno Spark 4 Lite bi Tecno Spark 7 voilà léegi automatiquement léegi gis nañ téléphone bi nga xam ne dañ ko bëggoon a localiser léegi dañ koy cliquer voilà léegi ñu cliquer ko voilà léegi dañuy wan téléphone bi distance bi nga xam ne si lañ nekk nii ak quartier yi nga xam ne ñoo ko war bu ñu bësee démarrer voilà léegi ñu bës démarrer ñu xool voilà léegi moo ngi ne la prendre la direction sud maam démarrer boo ko bësee day fekk nga yor téléphone bi moom dalay woon direction bi nga xam ne si nga war a jaar voilà nee na boo doon dox exemple li bu ñu jógoon dox dañuy wan ne nañ jël direction est bi lañ war a jël fi léegi bu ñu dikkoon léegi moom moo ñu indiqué da nga dégg benn son bi waxal suuf bu lay wan fi nga war a jaar ak boo jàddee ne bu dee gauche la wax nga jaar droite danaan la jàddal droite bi mu la wax voilà léegi nee na la nga jël direction est léegi tegtal yi nga xam ne moom la lay jox boo ko toppee di nga dem exactement ba téléphone bi quartier bi nga maam koñ bi nga xam ne ak kër gi nga xam ne wala fi nga xam ne ka nga jël fa la nekk wala fi nga xam ne fa la réeroon exactement da la yóbbu ba foofu noonu wan la sa téléphone bi nga xam ne dañ ko sàcc wala dafa réeroon voilà sama gars yi léegi ñu lay ñaan bul fàtte bés bouton abonné bi ay vidéo partagé ko astuce boo xam ne soxla ngeen ko ngeen laaj ko si commentaire yi voilà den si ñëw jaay njëf sama gars yi